naan nga lu ne diwoo nga lu nekk nag jëfandikoo nga ko te yaa ngi gis ne lu jëm ci sa wàllu kattanu sëy ba léegi mi ngi am ay jafe-jafe ñu bëree ma koy jàmbat nag façon garab bu nekk nit ñaa ngi koy jaay façon garab bu nekk itam nit ñaa ngi koy jënd ma bëgg nag côté boo ngeen def si attention ndax am na ñu bëri ñoo lor seen bopp Viagra yi ngeen di jël ak comprimé yi ngeen di jël ak pompe yi ngeen di def seen awra yi bàyyi leen ko nit ki nekk na lu nekk ngay jël dugal ko si biir nekk na itam lu nekk ngay jël di ko diw sa awra lii ngeen gis nii ne ma di leen ko wan maa leen ko waatal di leen ko kitaabul ne képp koo xam ne jël nga lii moo xam nga jëfandikoo ko te gisoo si benn yokkute si sa wàllu wér-gi-yaram si wàllu kàttanu sëy mun naa wax ne yow moom boo nga dem toog noppalu ndaxte lii ferñeent yi ñu ko booleeg moo bëri gis nga butéel bu ngeen gis reen yu fasantikoo lañ boolee def ko si biir butéel boobu noonu lii xoromu Mali la beneen poudre bi ma njëkk a def si biir noonu loolu dañoo jël lu tolloo 20 fukki garab ak juróom-ñaar ñu boolee ko def ko sunguf mooy sunguf bu ñuul boobu noonu ma njëkk a def lii nii da lay dimbale bépp feebar boo xam ne mi ngi sa yaram moo xam hémorroïde la Gambien di ko wax paayal ndoxam siti wala li nga xam ne tey mooy jabet wala feebar yi nga xam ne tënk góor da koy saafara lii nag benn huile la boo xam ne ñoo ko liggéey mu nekk nag lu naturel amul benn effet secondaire lu naturel la ñi nga xam ne seen awra day dellu seen awra du dëgër seen awra day tuuti wala ñi nga xam ne tey seen sedit yi nekk seen awra yi ñu ngi dellu ba seen awra yi day dem ba day ndaw huile boobu noonu moom ngay diw si sa awra day tax sa awra dafay dëgër day am jëmmu day am tuuti épaisseur nga xam ne ñi nga xam ne seen awra yi day xaw a gàtt butéel bu laa doon wan sànq butéel boobu nag moom la ñuy def ay kii si biir nu turati ay gàncax ak li nga xam ne tey moom laa doon wan sànq nii mooy yi ngeen di gis nii yëpp day àndaale si biir léegi nag ñun bu ñu lay jox garab gi nag duñ yem rek si jox gis nga lii ni benn gerte la gerte gi da nga koy lekk gerte gi soo ko yéeyee ba naan ko ba naan ndox maanaam lépp lu nekk infection si biir ak lépp lu nga xam ne si maanaam feebaru biir la da koy raxas ba mu set da ngay gis ne da ngay dem toilette lu bari gis nga diw bii nii ma leen wax nii donc boo ko diwee sa awra benn da ngay sëy lu yàgg ak sa soxna da ngay am kàttanu sëy sa awra bi dana ko may jëmm guddal ko réer ko dëgëral ko ba pare itam dana la yokk doole si wàllu sëy kon loolu noonu daanaka rek du ay caaxaan ak ñi nga xam ne dañuy seeg seen jabar te seen jabar du am plaisir huile boobu noonu ma leen woon sànq da ciy gën a joué rôle boobu noonu nga xam ne boo koy diw sa awra di seq sa soxna benn da nga yàgg si seq bi ba pare itam di nga sa soxna dina am plaisir si kawlaal bi kon loolu lu am solo la kon képp koo xam ne itoo na ko soxla na ko rek si numéro yi noonu di af si écran bi 00 221 76 605 63 19 wala si numéro bi incha allah su ko defee fépp foo mënti nekk moo xam Sénégal Gambie fu mu mënti doon mën nañ ko liggéey yónnee la ko fi nga nekk amul benn nit kuy jëfandikoo garab gii ma leen wax man maa leen ko waatal da lay kitaabul ndax façon garab bu nekk jaay nañ ko façon garab bu nekk itam xam nañ ko waaye lii gisuma garab gu ko ëpp doole si wàllu kàttanu sëy kon képp koo xam ne am nga jafe-jafe bi rek nañu déggante sa aajo faju te xam naa di ñu oo di ñu neexal loolu ma leer naññ la ndax man mi leen ko jox nii lambatuuma ko xam naa li ma leen di jox bu baax kon képp ku ko soxla te itoo ko rek nañ si déggante insha allahu rabbi kon ñu ngi yem fii dina jox di day suba jàmm insha allah dana yàlla dafa ñu wér ak tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu